koy tënkal pour ñu xam njëriñ bi nga xamee ne nampal am na ko ci ci xale bi ak tamit si yaay ji. Waaye tamit jàngal nga nu ne même si wàllum koom sax am na si ay njëriñ yu bare bare. Ñu bëggoon nga ñëwaat si loolu rek, ndaxte waxoon nga ko si benn ndaje bu mag fële na lay sa ca Maroc ci weeru mai bi weesu si année 2000.